salaamaaleykum xibaar yi ci Sénégal li ci gën a fës bokk na ci affectation bu maître Ngagne Demba Touré bu Pastef jëlee nañ ko ci tribunal grande instance bu Dakar daal di koy yóbbu ci tribunal bu grande instance bu Matam loolu nag ñu ngi ko mën a lire ci ab arrêté boo xamante ni ministère de la justice Ismaïla Madior Fall moo ko daal di signé ni ki démb ci vendredi bi. Mën nañu daal di parcourir également document bi gis ne 60 ci ay kon nit jëlee nañ leen ci barab yóbbu leen ci ay barab mu di ay tribunaux yu nekk fii ci Sénégal. Mën nañu ci nemmeeku également yeneen membre yu yeewi askan wi ak yu Pastef ci biir ndax bu ñuy xool daal bokk na ci ki nga xamante ni moom la ñu rek daal di affecté moom moo di maître Tanor Diamé nekkoon Pastef Nioro mi nga xamante ni yóbbu nañu ko ci kon tribunal bu Tambacounda maître Ousmane kon Diagne maire au Thiès Ouest ñu rétrogradé ko maanaam jëlee ko ci chef greffe ci Tivaouane yóbbu ko greffier simple mu doon ko kon jamono ji ca Thiès mbir mi nag dafa daal di yemook démb ak sortie bi nga xamante ni moom maître Ngagne Demba Touré daal di na koy def doon weddi kàddu yi nga xamante ni ministre de la justice def na ko jëmee nag ci li tax Ousmane Sonko arrêté wuñ ko waaye lu tax ñu disqualifié li nga xamante ni moom moo di les faits de viol ci mbirum Sweet Beauté bi. Ñu daal di nemmeeku également démb benn sortie bu yeewi askan wi def ñoom nee nañ le 25 juin ñu ngi jox rendez-vous sénégalais yépp ca buntu kër Ousmane Sonko ngir ñu dindi blocus bi nga xamante ni moom la ñu def ci biir këram kon laata tabaski nee nañ bëgg nañ kon barrière ya dañ ndax jàpp nañ ni nekkul lenn lu dul injustice jamono jooju kon préfet bu Dakar daal di nay interdire frappe mbooleem marché bu mu bëggoon. ci kon dimanche bi mu sàkk woon moom bi Guy Marius Sagna dem manifester buntu kër Ousmane Sonko tere nañ ko loolu nag ñu ma daal koy motiver kon trouble à l'ordre public yi nga xamante ni nemmeeku nañ préfet di ko toftal ci lankal manifestation yi mu jot def bu ñuy dem daal di sukkandiku ba tey ci kii di kon Guy Marius Sagna moom moo di nee na police jamono ji ak gendarmerie ci ordre gouvernement bi ñu ngi def ay rafle ci biir hôpitaux yi ak ñenn ci ñoo xamante ni jot nañu sax dawoon dem ba Kaolack ndax blessure yu ñu amoon ci ay arrestation gis nañu ni mënut ñoo dellu si moom nee na ba centre suma kon assurance gis nañu mbir mi ñu ko fay rek daal di amal mu jëm ci ay arrestation yooyu moom Guy Marius Sagna mi ngi koy fustiger médiation bi nga xamante ni dox na diggante Russie ak Ukraine président Macky Sall dina ko wéyal tey Russie ca Vladimir Poutine gannaaw ba mu jugee ca Ukraine nee na mboolem lu ñu mën a def daañu ko daal di def ci médiation ngir fexe ba lépp luy jàmm daal di dellu si waat ci diggante ñaari dëkk yi mbokk lii bokk na ci li gën a fës ci xibaar yi fii ci Sénégal jaa ngeen jëf